xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dan leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 HD kii di Dame Mbodj di akub politicien bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal di directeur général bu SOGIP ginnaaw ba Wally Seck génnee daal di xamal sénégalais yi que ne daal dinay jël ndogal daal di dakkal carrière musicale am ndax daal di bëgg yoonu réewu Sénégal daal di koy oolu ci coow li nga xam ne dafa daal di jaar ci diggante moom ak Amadou Sall te mu daal di am ay rumeurs yu bëri si yi nga xam ne dañ koy daal di jiiñ que ne dafa laale ci coowal loo xam ne dafa am aku blanchissement de capitaux kii di Dame Mbodj daal dina yëkkati ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel kii di Dame Mbodj ne lu leer ba am moom mooy que ne Wally Seck certes bi mu amal am na ci plein droit ne dañ koo daal di tiiñal te ne kooku li ni mel moom moo sabab muy sàkku ci yoonu réewu Sénégal ngir mu daal di koy oolu ngir mu daal di setal deram waaye ne lenn rek moom moo ko daal di jaaxal ci sortie bi nga xam ne moom la Wally Seck daal di amal te moom mooy kii di Wally Seck daal di xaar ba heure bii muy soog a daal di génn daal di àddu si li ni mel ne coow loolee amoon na ci réewu Sénégal ay ñetti weer si ginnaaw waaye ne kii di Wally Seck kenn déggu ko woon mu daal di àddu jëmale ko si li ni mel nee nag bu sénégalais yi seetloo depuis bañ tabbee Yacine Fall ministre de la justice am na ñu bëri ñuy génn di biral ay kàddu di jéem a setal seen bopp nee nag lu leer ba am moom mooy que ne kii di Yacine Fall daa bëri lool ay dossiers yi nga xam ne Sénégal yi dañuy daal di xaar mu daal di koy accélérer te ne dossiers yooyu dafa daal di siy bokk dossiers yi nga xam ne dañ leen a boomoon ci réewu Sénégal ginnaaw ba président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi dafa daal di bokk si ñi nga xam ne dañoo luubal alal goo xam ne duñ jeex ñu indexé leen ci ay rapport waaye tamit ne dafa daal di bokk ci dossier yooyee dossier Amadou Sall bi nga xam ne dañ ciy tudd kii di Wally Seck mi nga xam ne akub artiste mbalaxmaan la bu kenn dootu présenté ti ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.